sama warugar la ma ñëw fii sama diggante Ousmane Sonko diggante bu am solo lu jiitu ñuy nekk ñu ñaar député may jiite groupe parlementaire mais aussi bi nekk assemblée bëri na xeex yoo xam ni ñoo ko bokk di ko xeex ba am si ndam yu bëri ndam yoo xam ni mooy si kanamu peuple bi ba peuple bi xam ni régime bi fi nekk li mu doon def assemblée jaaduwul man nag moom lënkaloo nañ si lu bëri def ko si affaire Khalifa Sall ak yeneen affaire yu bëri sama ñëw fii aussi mooy en tant que membre de C25 démb laa participer si réunion bi te nu waxoon ni nañu fexe ba wane solidarité jàppale képp koo xam ni dañu bëgg dal si kawam te mu nekk membre C25 li ñu def fii jaaduwul man ku ma tafoon sama bët dugal ma si benn réew dama ni danga ma yóbbu si beneen réew mais du Sénégal lii warul xew Sénégal lu ñaaw la jot na nag kilifa yépp kilifa diine yi Sénégalais yi ñëpp jug taxaw ni doy na jot na aussi que pouvoir judiciaire am joué rôle am pouvoir judiciaire bi déjà rusloo nanu defal nanu gàcceel nanu si doxalin gi mu doxali si fànn yu bëri mais nag ñu ngi leen di woo te xam ni nag képp koo xam ni sa cër mooy nga liggéey jug def li la yoon wax defuloo ko ëllëg am na loo xam ni mën nañ ko def contre yow tey rek Mamadou Gassama am na ci international mi ngi koy fàttali ñu ngi woo aussi force de l'ordre yi ni leen nekk wuñ fi pour Macky Sall ñoom Sénégal moo leen di fay ñaawteef yu mel nii war nañu taxaw ba mu bañ am aar siège yu mel nii taxaw képp koo xam ne ñaawteef yu mel nii def na ko mu fexe ba mu bañ am xam naa daan ma jëm tontu waaye danaa leen fàttali ni man ma suma nangu ñaawteef yi dama ko xeex ba mu amee saccage siège journaux yi 24 chrono ay yeneen journaux te ma nekk ministre de la justice ña ko defoon yépp dama instruire dama jox ndigalu police ñu recherche leen ba jàppale ñu tëj leen 4 ans de prison loolu maa ngi koy fàttali nit ñi sama taxawaay la woon en tant que ministre de la justice noonu la ñu war jëfe si réew delloo nañu gannaaw réew mi gàcceel nañu Sénégal lii doy na sëkk mu arrêté waaye nag peuple bi am na si lu mu war def damay fàttali peuple bi ni leen yéen a fi teg ñi fi nekk te dafa am loo xam ni dañ koy wax mooy peuple bi moo yore doole ji kenn amul doole ku am doole ku nekk peuple la ko jox doole nanu jug taxaw sunu constitution moo ni fépp koo xam dañoo néewal doole am nañu droit jug taxaw bañ ni lànk ni du fi amee kii nag Macky Sall ak régime am dañu bëgg néewal doole ñun opposition bi nanu jug su dee tey fii si Ousmane Sonko ëllëg feneen lay doon nanu jug taxaw ni du fi amee tey du fi amee ëllëg li si war ñu def ko ba mu mat sëkk lii gàcce la si Sénégal mais Sénégal li ko dal mosu ko dal si benn régime 2013 ba tey Sénégal ñi ngi koy condamné CEDEAO mi ngi koy condamné bi ñu interdire de sortie de territoire CEDEAO dafa condamné wax ni la liberté dem béeg dikk bi kenn mënu ko xañ nit lu dul juge d'instruction teewul ñoom ñu def lu leen neex ñetti at la ñu interdire de sortie du territoire te ñu demati encore ci affaire Khalifa Sall affaire Karim Wade ak affaire yu bëri CEDEAO groupe de travail du comité des droits de l'homme yooyu yëpp ni Sénégal li mu def jaaduwul te nag fi nga xam ni moom la noo wax ni defin wi jaaduwul dafa doon ay ponk yoo xam ni ponk yu mënul ñàkk ci démocratie la nga xam ni démocratie sénégalaise ba ko nit ñi gëmatul yàgg na kenn jëlatunul en exemple réew yëpp raw nanu kenn mësul xalaat ni daanu jëm élection nekk fii ak li dox suñu digganteeg élection yi weer la kenn d'accordul ci doxalin ni depuis 1992 moo su fi am kenn àndul ci loi yi nga xam ni moom ak règle yi nga xam ni moo war wéy ci élection bi dama ni li gàcce la ci ñu nu jiite gàcce la ci Sénégal nag jot na ñu jug taxaw li koy faj mooy peuple bi na jug faj ka na wane ni àndu si wala peuple bi su élection yi jotee nanu dëmmoo yi ñi nga xam ne ñoo fi nekk ñu fexe ba voteel camp du changement du ma wax sama jëm camp lanu ñeenti candidat ñu tuddee suñu bopp camp du changement fexe ba jële fi Macky Sall mu may nu jàmm parce que lii ñaawteef bu rëy la si biir Sénégal